kon gannaaw loolu yéen a ngi fi moom du ma ci sori yéen ngeen gën cee góorgóorlu gën a dajale li fi wax. ñaareel ba mooy dama doon proposé ñun dong yi ñu wut ay commission rawatina ñaari commission yoo xam ne benn bi dama ko tuddee commission d'identification benn bi ma tuddee ko commission de correction. loolu mooy lan identification yi mooy gone gu réew gu tekkiwul dara toog sa kër wax lu la neex ci kilifay jàmbur ba noppi nëbbutu da ngay soit da ngay muur sa kanam wala nga wut prénom ñu wut ñu leen di identifier nga xam ne dañuy spécialisé ci mën nañ ko am ndax mbir yi lépp ngi ci fii taal bi ñi fi nekk lu nekk ngi fi daaru capacité yu ne am nañ fi mën nañu fexe ba identifier leen ñi koy wax suñ ko identifier nag beneen commission ba leen di corriger rek fekk leen fa am fu njaar ak ñoom ndax ñi tontu ci xam-xam ñi ngi tontu waaye dafa am baadolo yoo xam ne li ñuy def du xam-xam jëruñu tontu ñaari dee yi rek ñoo fi nekk débat ak duma débat ak duma kuy wax lu baax nag di wax lu mën a dégg mën nañ laa bàyyi dafa ak yow